Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zil mulki la ilaha illallah, ilaha illallah. Ya buur bi la limanil mulka al yawma ilahi waidul qahar. Déggal sëriñ Zil mulki la ilaha illallah, yow buur bi la ilaha illallah. Ya rabbi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow buur bi la ilaha illallah, jégal nu la ilaha illallah. Ya rabbi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zil mulki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Limanil mulka al yawma ilahi waidul qahar. Badiu samawati wal ardi mooy waidul qahar. xam ngeen ni fii kenn du fi des. yàlla ne limanil mulka al yawma ilahi waidul qahar. Badiu samawati wal ardi. yàlla kenn nga yow buur bi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Limanil mulka al yawma ilahi waidul qahar. Badiu samawati wal ardi mooy wahidul qahar. xam ngeen ni fii kenn du fi des. limanil mulka al yawma. moo tax Alaaji Soose Njaay borom doxo ba nee na jullit ñi sant leen bu leen di fàtte. ten gëm yoneen bi tax ñu dem jannaati. bu leen naagu foogu leen te farloo. bu leen réeru leen saxoo toroxloo. yàlla kenn nga yow buur bi la ilaha illallah. ya rabbi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Limanil mulka al yawma ilahi waidul qahar. déggal sëriñ Babacar Si moo xool asamaan ba mu yàgg. sëriñ Babacar wi cax bopp ba xool ne yàlla daal mooy buur bi nga xam ne lu ko neex mu amal, lu ko neexul loole du am. ñu ne ko sëriñ Babacar mu ne rabbi xadaay te faradiitu bil xadaa. sëriñ Babacar nee na tax ku moo maatasha foo ku moo ma daa. yàlla ne liman il mulka al yawma ilahi waahidul qahar. badi samawati wal ardi. yàlla kenn nga yow buur bi la ilaha illallah, yow buur bi la ilaha illallah, la ilaha illallah. yo way leen sahabatu rasulullahi. Ababakar nee na almawtu baabun wa kullu naasin daaxiloo. yaa layta siraya bahdal mawti ma daaru. Omar nee na addaaru daaru naim in amiltu bi ma yarda illahu wa in xaalaftu fanaaru. Usmaan nee na humaama alaani maalil mari xayra ima faxtaril nafsika ay daaru taxtaaru. Ali nee na maalil ibaadihi siwal firdawsi mansilatun wa in afaw aw fatan farabul xafaaro. yàlla kenn nga yow buur bi la ilaha illallah, yow buur bi la ilaha illallah, la ilaha illallah. yoo déggal Alaaji Soose nee na famille kambi ko onon ka albe pulaar. kete ka lamdo alliwi diine kuwer famdu ko alliwi mbaɗon ko alliwi on ko malaɗo janda darga alliwi fulɓe ko ulɓe mayde suuf si jaasi
woppeɗo allah jaasi mayda bondo gaynaka bondo waylili laade sebaji felli goto alatade yarnu ala yaafam ala way horen jawdi ala mbimi ala way horen yalla limanil mulka al yawma ilahi wa inul qahar badi samawati wal arde yalla kenn nga yo buur bi la ilaha illa la yo buur bi la ilaha illa la ilaha illa la alaaji soose njaay nee na julit ñi sant leen bu leen di fàtte ten gëm yoneen bi tax ñu dem jannaati bu leen di naagu foogu leen te farloo bu leen di rëylu dee leen saxoo toroxlu ndax ku dund oppa dee ñu def ci biir suuf ku seetlu lii te xel ko xam ne ñoo soof oppa ka metti ciw yaram balaa ruugaarot boromam gëna lottu lool ngir dañ ak ruu te dee metti naw yaram di soode ay xeeñ si di mu rocci taawu ngëp koy wane wañ suru rotee ñu tàggi ka njabootam ga mbokk mi ñëw di jooy mu mel ni kunu tam ñu génn koy futee ka sàng muy mer di wax ne maaka bon le wuy maaka bon mbir malaaka ñëw xas ko naan ko torox nga génn nga duniyaa foogu loo ba wey nga néew ba ne way gaaw leen ci man ñaanal ma woo leen jullit ñëpp ñëw ñu seedeel ma kon tenoo saxoo julli balaa bés booba ngir ana yow du moom keroog bés booba buñ ko sangee ñu sàng teg ca kaw jaat ga mbooloo ma wër ko jullee ko jàng ñaan nga ba noppi ñu fab ko néew ba jooy xalaat këram nga xalaat alal xalaat dëkkam xalaat njabootam keroog lay jooy ne àddunaay kër ak wor mbokk yi fab néew ba bindu yuuxu tey ser ñu tudd yàlla waaxu jëm ca armeel ya malaaka dab ko naan ko tey nga ci sa jëf yaa mbindeef ma doon xalaat pesam ba kon kuy dund gis nga lee lu ciitu dëj ba yàlla kenn nga yow buur bi laa ilaha illa la yow buur bi laa ilaha illa la ilaha illa la ka sange ñu sanga teg ca kaw jaat ga mbooloo ma war ko jullee ka jàng ñaan nga ba noppi ñu fab ko néew ba jooy xalaat këram nga xalaat alal ja xalaat dëkkam xalaat njabootam keroog lay jooy ne àddunaay kër ak wor mbokkam ya dal di jàpp néew ba bil yuuxu tey ser ñu tudd yàlla waaxu jëm ca armeel ya malaaka dab ko naan ko tey nga gis sa jëf yaa mbindeef mu doon xalaat bésam ba kon kuy dund gis nga dee lu jiitu dëj ba malaaka bu néew ba ne xaw ma lu doon sama dund gi malaaka naan ko tey ji sa mbokk ñu lay tëj ci pax mu xóot ñu suul la dëdd delloo dunyaa di dox yow nga tëdd te doo wandeelu ñu teg ca kaw jal ba di waaji suul malaaka yëpp a ñëw xëccoo si doole néew bu di wax na yéen xanaa gisu leen ñii yéen da ngeen di samay mbokk dàq leen ñii man xawma leen te ñoom ñi ngi may wër te ñëpp ay mbol de lanu yor malaaka yaa ngi ko naan njool xellul tey ñun ñi ñoo di say xarit yi wér muñal tey ñi nga ñuy booleel duñ sa yaakaar duñ mbokk te yëgal ne ñu laa wor ñu dugal ca biir jubbanti ba nga jub ñu teg la suuf di bës ba daldi lay ëpp mbooloo ma taxaw ñëpp ñaan dellu ñibbee wàcc laak sa bàmmeel ba kenn du ubbi ñu dox juróom ñaari jéegu buur yàlla solo ruuga foofa nga fudd foofa te doo fa jóg nga yuuxu wax ni wuy fan muy fii di woo sa soppa yowoon ca duniyaa keroog nga rëcc wax ne xaw la duniyaa bàmmeel ba naan la yow xanaa xamoo ni ngaa dee yuuxu yi nga yuuxu naan la bëggal ne ngaa dee nga door a wax laa ilaha rabbi aslamatu xayru silaahi habbi nga door na cee xalaas ndekete nii la ku du di liggéey ndeke ku dee la yàlla kenn nga yow buur bi laa ilaha illa la laa ilaha illa la
laa ilaha illallah. Nga door na cay xalaas ndekete nii la kuy dund di liggéey ndeke ku dee la. bàmmeel ba naan la xam ma tey ma wax lay xibaar, su dee yiw nga gis su dee ay nga gis. bàmmeel ba naan la may kërëg tiis, ku andi fii siis ma won ko xiis, ma naj ko bés ko ba mu diis. bu dee ku yees ma xam ne leen ñu pes ko, ñox ko fit na joote yow wër ko. alaaji soose nee na bàmmeel ba naan la may teral gan gu jóge fa dunyaa, ku andi fii yiw ma jox ko néeg yu set ya. su fekkee da nga daan jaamu yàlla sun boroom, di julli julli juróom, di topp say ndigale way jur, def lu baax di wax lu baax. waaye nee na keroog bu la suulee ba dem bàmmeel bàyyi yaatu ba tol ni ab néeg, ñu benn lay kiraama ngay fàtte àdduna ak ayam ya. waaye bu fekkee nag daawoo jaamu yàlla sun boroom, jigéen ñi bu yàlla ndee leen muuru jigéen ñaa ngay meesu, mu ne meesu araam na jigéen ñaa ngay gerefaasu, mu ne gerefaas araam na jigéen ñay xeesal, di ñaawal sun boroom, di sol lu bon ànd ak góor ñu bon ñay def lu bon, di wax lu bon di toog fu bon. nee na keroog bu la suulee ba dem bàmmeel baa lay bés, doo mën a wéqu kuusu bàmmeel baay roofu naj la. lëndëm gu targa sax yu bon ya raw fa, fel yaag màtta ya loo fa gis mu lor ka. cu la yàq xasan yëpp ak tiis ba ak taar ba te doo ne ñokket, marwa doo naan te doo fa gis ko am ndox. xiif ma doo lekk te xel du jéema daj nga jóg dox, wet goo tëddee du tax nga jàllar bi ku tiis mu da tax nga tëddee luy sa tër ba. noonu ngay mujjee ba bopp tawal ngay dekki, sa jëf bi di daw ngay gis di wax ni kuy kii. ñu jëm siraat jàq ba tiit ñëpp di riit, nga gis ko tuuti raw ku mag bay jiituwaat. siraat nga gis ndey ju wàccu doomam ngir jaaxle, kenn du fatal kenn ñëpp dañu bañ yéexle. ku mooy yàlla ñu tëggalam pes yow ngay waaxu, malaaka ñëw njoñ la tëggalam mbéj yow ngay yuuxu. julli ni ñoom gaaw ba mel ni sax jaaruñu fa, ñoog seen gaa yu baax yu leen daldi gëm foofe. buñ fa rëccee Cheikh Taala Njaay sama mag ji buñ fa rëccee borot ca bés bu màgg ba, nga gis fa waajurus ba daw baayam ba. keroog la yàlla woo iblis woo rasulullaahi, laaj leen mbiram njaboot gu gëm billaahi. kon sil mulki laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. kon yow yàlla yaay sun boroom, doo sun moroom ba al nu buur yàlla yaa xam fi lor yi féete, buur jéggal nu laa ilaaha illallaahu. tuub nañ ca dun gëm kudul billaahi. bu yowmal xiyaame sun boroom bul nu laaj lu mel ni ay bor, ñun ñoo ayib jéggal nu lépp luy mbir. baal nu sunuy bàkkaar bul nu isaab, jéggal nu buur yàlla bul nu iqaab. laysa lana mawlina siwaaka yaa rabbana aqizana hadaaka. alaaji soose ne na yaa rabbana ixfir lana sunooba barmati qur'aani wal maxbooba. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. barakallahu. mu mel ni loolu la doon barkeelu ci wàllu dee, ndax tey jamono toll na foo xam ne moom at mi moom dafa nekk at moo xam ne moom tabarakallahu at mu bari ndee la moom. boo ci gisul rek boo laajte ñu ne dem na, mën naa bañ a feebar sax nga laajte rek ñu ne dem na. kon jaamu yàlla rek moo wóor. yal na yàlla defal ñu jàmm, ndax yàlla kat mooy borom turi sell yi, yàlla mooy borom turi màgg yi, yàlla mooy borom turi rafet yi. waaw yàlla mi nga xam mooy notaakoon bi. waaw di huwa xaa'iru fawqa ibaadihi, moo not ci kaw jaam ñëpp. yàlla rek mooy mbër bu mbëru bi. yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne moom kese moo mat a jaamu nag, moo mat a topp. lépp loo fi jàpp lu dul sunu borom perte nga. waaw ba tax na tey bu la dee dabee nag ak loo mën a am danga ko fi bàyyi dem si woon. ñu ngi jaalee sunu mbokk yooyu nga xamante ni tabaarakallaahu seen waajur wa ñu naan ko Aliou Sow, yàlla na yàlla yërëm. tabaarakallaahu bu fekkoon ne tey xaalis rek mooy tax nga des fi,
xam nga ne Aliou Sow bàyyi na fi milliards yoo xam ne mënoon naa jënd ordonnance waaye nag yàlla suñu boroom moom app moom bu jotee rek da ngay daal di dem app bu jotee rek da ngay daal di dem nag loo fi mënti am da nga fi bàyyi ay kërëki ay étage ay otoog ay doomaki soxnaak jëkkëra ci yam lépp loo mos a am ci àdduna da nga ko fi bàyyi dem dee te it boo demee dee nag li tax nag dee moom garaaw mooy boo demee da nga dul ñibbisi waaw ñibbisi moom na nga dul def ndax ña demoon ba léegi kenn del seegul waaw xool ca yonti yàlla aadama keroog ba mu génnee àdduna ba ni may waxee yow nii mën nga tëdd di xaar ñoom yonti yàlla noox yonti yàlla Soyibu ñoom saalix ñoom yonti yàlla Muusa Haaruna Yaxya ñëpp Isaa ba ci yonti yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la yàlla waxoon lépp lu ma bind yow Moustapha yaa ma ci gënal lépp lu ma bind yaa ci gën keroog ba mu génne àdduna ba tey jii may wax ak yow ma nga toog di xaar ñoom Cheikh Omar Fouti Tall Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp a nga toog di xaar ba ci alaaji Abdou Aziz mi nga xam ne ñun xam nañ ko ma nga toog di xaar alaaji Soose Njaay ma nga toog ca doxoo ba ca àll ba ma nga tëdd di xaar suñu wayjur wa xalifa alaaji Soose alaaji Naar Njaay tabaarakallaahu yal na yàlla beesal yër mu dem ci kawam waaye ba mu génne àdduna ba léegi ma nga tëdd foofu toog di xaar sëñ Mansour si borom daara ji nga xam ne am na garab bu nekk borom sañ-sañ bi borom dara yi borom dërëm ji borom daraja ji borom biye màkk yi borom limousine bi lu nekk borom daara ji am na ko waaye tey ba mu jotee rek jógee na fi mi ngi mel nag borom daara ji mosu fee jaar Cheikh na Ahmad Tidiane Al Maktoum tabarakallahu barki Dembo Njaay yàggul moom la ñu jooyta noppeegul anamu dem na kon duniyaa moo nekk kër goo xam ne kër ak naxaati la waaw kenn mënu fee yàgg lu fi waay yàgg di yàgg bés nga ñëw rek nga jóge fi te nag boo fi jógee day mel ni mosoo fee jaar fa ñu fàtt la kon dee la kenn xamul mooy lan kon yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla may ñu xolo muñ te di def lu baax di wax lu baax di diglante lu baax di yéene lu baax kese moo am solo liggéey jaamu yàlla kese kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm àdduna daal kër la guy ware waaw te nag dund rek moo tax ñaan loolu olof di wax waaye nag mu ne fee yàgg l'an 2000 bii nga xam ne tey fekkee nañ ko ñun ñëpp bu soobee Maulana tabaraka wa taala l'an 3000 day fekk ñun ñi ñëpp suñuy yax yëpp seey ci biir suuf ñun waa aar parbaak ñun waa soppee nangam ak ñun waa kër yonent beeg ñun waa kër sëñ Babacar ak ñëpp ci yam tey ji l'an 3000 ñun ñëpp laa la wax suñuy yax seey nañ fàtte nañ ñu kenn xamul fan la ñuy nekk ëllëg l'an 3000 waaw l'an 3000 moom ñun suñuy yax seey na bu yàgg waaw seey na bu yàgg kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla na yàlla defal ñu jàmm de rekk moo tax ñaan